auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw buñ leen sargalee ci at mu bees mi dañu bëgg a ñëw ak yéen rek ci benn waxtaan wuy leeral diggante ñaari calendrier yi nit ñi di jëfandikoo muy calendrier jullit yi nga xam ne ci weer lay doxe muy weer wi ñuy séentu ak calendrier bi nga xam ne dañ koy tuddee calendrier solaire muy calendrier wu chrétien yi nga xam ne kooku ci jant bi lay doxe waxtaan woowu dañ ko njëkkoon a leeral ci at mu ñuy wax 2019 yaatal ko ci nag lool yaatal googu nag ak waxtaan woowu moom leen bëgg a indi laatal ndax gis nañ ne luy yeete la calendrier chrétien bi nga xam ne mooy calendrier wu tubaab bi tàmbalee janvier jeexe décembre si njëlbeen am na laata yonent yàlla Iisaa ñu koy wax Jésus Christ di gane àdduna booba temps dañ ko doon tuddee calendrier julien mu jóge ci Jules César waaye bi ñu dawalee ay at ba at mu ñuy wax 532 ginnaaw bu yonent yàlla Iisaa juddoo am beneen moine chrétien bu soppi calendrier boobu daal na moom léegi calendrier bi dañ koy tàmbalee 1er janvier daal di koy natt ci juddu yonent yàlla Iisaa ñu dawalaat ba ca kanam mu amaat beneen moine dinañ ci ñëw beneen pape bu ñuy wax pape Grégoire III kooku tamit indiwaat ci ay soppite dinañ ci ñëw ci lislaam nag dafa am ci alxuraan suraat bu ñuy wax suratul kahfi boo xam ne moom it yàlla da ciy dikk leeral ci ñaari façon wàññin yooyu ci bis yi muy xamal ne ñetti téeméeri at ci wàññinu calendrier boo xam ne ci jant bi la dina tolloo ci beneen wàññin ak ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent loolu nag boo ko xoolee li tax ñu yaatal waxtaan wii di ñëwaat ci 2019 ñu koy indiwaat di ko ca leeral mooy ni dañoo gis ne atum jullit mi nekk 354 jours bu dee ci weer la waaye atum tubaab bi nekk 365 jours bu dee ci jant bi boo ko méngalee 11 jours moo dox seen diggante muy fukki fan ak benn waaye boo dawalee ñetti téeméeri at ci atum jant bi loolee day nekk ne juróom-ñeenti at tegu na ci ñetti téeméer yooyu loolu nag alxuraan da cee àddu ci suratul kahfi dañ leen di tegalal suratul kahfi boobu ci aaya yooyu nga xam ne rek moo ci wax bu jeexee nag ñu soog leen indil waxtaan wi ñu defoon 2019 muy leeral loolu lépp ñu leen nuyu di leen sant di leen gërëm. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين
وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله رب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu suñu mbokk waa yoonu Màkka yi suñu ujaajeeg suñu partenaires yi ñu àndal si yoonu Màkka yëpp di nuyu mbooloo képp koo xamante ni yaa ngi organiser aj jiital si nag waa Renofis nga xam ne regroupement la bu mag bu boole ñëpp ñuy yëngu si aj mais nag fàttewuñu kenn si képp koo xam ne rek yaa ngi yëngatu si biir aj gi ñu ngi lay ñaanal jàmm si at mu bees bi di 2019 di ko ñaan suñu njaboot di ko ñaanal seen njaboot di ñaan yàlla def jàmm ci kër yëpp def jàmm ci dëkk yëpp def jàmm ci réew mi def jàmm ju matale si àdduna bi yëpp ñun ñëpp ñu bokk di dund jàmm ak salaam at mii nag di 2019 dafa ñëw fekk si nag weneen at bu ñuy wax 1440 di li ñuy wax ci weer ñu teg ko ci weeru hijir mooy hijrien mu nuroog nag ne ñaari at yu bees ñoo taxawandoo 2019 nag atum 1440 bi da koo jiitoo ñeenti weer ñu bëggoon ci def nag tuuti jàngat 2019 at moomu ñu bari xam nañu fi ñu ko natte muy ci juddu yonent yàlla Isa at moomu nag moom lañ tuddee année grégorienne boobu nag li ko ci indi mooy dafa amoon ku ñu tuddee Pape Grégoire III nag dafa amoon tuuti coppite rek bu mu indi woon ci weer yooyu ni ñuy calculer weer yi amutoon changement waaye ci comme moo jiite woon booba temps islam pape bi dafa am doole ci réew Europe yi mu digle nag ay borom xam-xam ñu càmbaraat calcul weer wi niñ ko tëddee borom xam-xam yooyu nag biñ ko càmbaree gis ne weer yi ñi ngi tëddee ne weer wu ne tàmbalee ko ci janvier 1er janvier weer wu ne day nekk 31 jours waaye weer wa ca topp day nekk 30 jours mais boo ko toppalantee février nag moom moo ci bokkut ndax moom day nekk 28 jours waaye ñeenteelu at bu nekk nag ñeenti at yu ñu dawal rek day daal di nekk 29 jours loolu moo ci nekk changement mais mu nekk calcul boo xam ne dafa vérifié wu te ba tey mi ngi vérifié wu mu nekk calcul bu exact kon ñu daal di gis ne weer woowu ñu di ko tuddee calendrier boobu sax laay wax ñu di ko tuddee calendrier grégorien ñenn ñi di ko wax calendrier solaire mooy boo xamante ne nii si jant bi lañ ko natte maanaam kon tey ñu xam ne weer suñu suuf si dafay wër jant bi waaye bu tàmbalee wër ba dellu si waat ci point ba mu déparé woon day mat at mu nekk nag 365 jours wala yeneen at mën na nekk 366 jours su fekkente ne dafa am mois de février bu wàggee ci 29 kon atum solaire noonu lañ koy wax muy calendrier wu tubaab bi ma leeralee ko noonu pour ñenn ñi
365 jours lañ ko xamee jours yooyu nag mën nañ ko natt ci ne at mu ne fanweeri weer ñaar fukki weer lay doon astafurla at mu ne fukki weer ak ñaar la comme ni ko ñëpp xamee pape boobu nag bi ñu agsee ci atum 1579 ci la indi coppite boobu am ci mois de février loolu moo ci nekkoon coppite moo tax nag ñu tuddee ko ci wàllu tubaab ñenn ñi calendrier bi ñoom duñ ko tuddee ne calendrier chrétien wala dara mais dañ ne calendrier grégorien noonu lañ ko tuddee kon ci fàttali rek calendrier boobu ñu ko ñëpp xamee toujours 1er janvier lay tàmbale di jeexee le 31 décembre 1er janvier boobu nag ci njëlbeen dañ ko natt ci juddu yonent yàlla Isa muy Jésus Christ at mi nga xamante ni c'est la juddu moom mooy at mi nattukaay boobu tàmbale bu ko defee la ko jiitu dañ naan avant Jésus Christ maanaam lu weesu la nekk ca ginnaaw juddub Isa loo xamante ne moo féete kanam nag ñu ne après Isa muy après Jésus bu ko defee avant Jésus muy avant Isa juddoom natt nañ ne sunu maam Ibrahima juddoom toll na ci 2000 ans avant Jésus maanaam ñaari junni at loolu mooy dafay mel ni 20 siècles la diggante 20 siècles la ak 21 siècles ñaar fukki siècle wala ñaar fukki siècle ak benn ci lañ ko à peu près ne ci la suñu maam Adama di prophète bu ñëpp xam nga xam ne moo jur prophète yëpp daanaka yi ëpp ci prophète yi moo leen jur nee nañu ci 4000 ci 2000 ans yooyu avant nag Jésus-Christ ci la judd toujours ci nattuwaay boobu Isa bi mu jàllee ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy yonent bi mujj moom mi ngi gane àdduna ci at mi ñuy wax 570 ñi ne 570 ñi ne 571 maanaam juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ginnaaw bu Jésus juddoo muy Isa ci la sunu sang bi tedd bi gane àdduna kon ñu wax ne ñu ngi toll fi mu nekk nii ci 21e siècle mais pour ñu gën a comprendre loolu kon ñu xam ne ginnaaw premier bis ci siècle yi ni ñu koy compter avant Jésus-Christ mooy premier jour de sa naissance mooy atum juddoom léegi nag dañuy wax ne at moomu si téeméer at yu nekk siècle la léegi nag le 31 décembre 2000 ci la 20e siècle bi jeex le 31 décembre 2000 ci la am ñaar fukki siècle ginnaaw ba Isa faatoo léegi bu ko defee nag 21e siècle muy ñaar fukkeelu siècle ñu koy wax xarlu mi ngi tàmbali le 1er janvier 2001 ci le 21e siècle tàmbali bu ko defee nag mën nañoo tënk kon nga xam ne avant Jésus am na 20 siècles yoo xamante ne nii suñu maam Adama suñu maam Ibrahima juddu na ko mu nekk seen diggante Isa ak ñun ñi aussi nekk 20 siècles muy ñaar yëpp bu ci nekk 20 siècles di 2000 ans kon boo ko boolee muy 4000 ans kon day mel ni ñun suñu diggante ak suñu maam Ibrahim 4000 ans la muy ñeenti junni ci ay at léegi nag bu ñëwee ci calendrier lunaire bi muy weer wi nattukaayu calendrier boo xamante ni dañ ko basé ci weer ñëpp xam nañ ne weer wi moom dafay wër suuf si day tourner autour de la terre
wër wi nag mi ngi mat ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan kon weeru jullit wi muy weer wu ñu nattee ci weer noonu lañ ko mën a waxee 29 jours la wala 30 jours te weeru tubaab wee nekk moom 30 jours wala 31 jours sauf février mi nekk 28 yenn saa bu ñu dem ba ci kanam mu nekk 29 waaye weeru wii it nga xam ne ñu mooy weeru jullit moom it fukki weer la ak ñaar mooy joxe at ñuy leeral nag ne diggante ñaari calendrier yooyu muy calendrier lunaire ak calendrier solaire maanaam ñu mun ko tudde ci calendrier grégorien ak calendrier hégirien muy weeru hijir woowu ñu xam ne ci gàddaay ga lañ ko tàmbali moom mooy hijir ñu ne ñaari weer yi ñaari at yooyu at yi bu ñu matee ku ci nekk bu defee at dañuy gis ne weeru wolof yi day am seen différence fukki fan ak benn muy 11 jours ndax weeru tubaab day daal di def 365 jours mais weer wii nga xam ne mooy suñu weeru l'islam bi nekk 354 jours donc dañuy ëppalante kële moo koy ëppi fan boo defee at mi dina ko ëppee 11 jours bu ko defee tey su fekkente ne dafa mel ni weeru janvier muy at mi njëkk ci weeru tubaab muy calendrier grégorien su fekkoon ne dafa ànd ak at mi njëkk ci weeru jullit bi muy calendrier lunaire bu fekkante ne mois lunaire ak mois solaire dañoo tàmbalee ndoo benn at te lu raar la nga xam ne kon 1er janvier dafay tombe ak 1er muharram parce que muharram ci la weeru jullit di tàmbali muy 1er tamxarit si ñun buñ koy wax ci wolof su fekkee ne loolu dafa àndoon bu ñu dawalee dëwën day am 11 jours de décalage donc duutuñu mën a ànd bu ñu dawalaatee mu am 22 jours ñu koy doxale noonu di ko doxale noonu kon nga xam ne boo ko dee topp noonu pour ñu mën a àndaat il faut que nga xamante ne ni janvier day tombewaat 1er janvier day tombewaat ak 1er muharram il faut mu mat 33 ans mooy cycle bi pour que 11 jours yi dem ba def li ñuy tuddee révolution mu mataat kon loolu tamit nekk na loo xam ne daroon na xam mais ñu dolli ci tamit ne diggante ba tey ñaari calendrier yooyu muy calendrier solaire di jant bi ak calendrier lunaire di wàññi ci weer wi ñaari façon calendrier yooyu bu matee téeméeri at day amaat tuuti différence parce que boo dawalee nga ne ci wàññi suuf si am na wàññu soleil bi muy calendrier grégorien bi su matee 100 ans wàññu weer wi di calendrier lunaire nga xam ne mooy weeru jullit bi moom 100 ans yi dina teg ñetti at ndax atam moo gën a tuuti at male kon moom chaque 100 ans weeru jullit bi bu ñu calculer ne si weeru tubaab mat na 100 ans kon jàppal ne ci atu jullit ñi kooku 103 ans la maanaam kon ku am 97 ans ci weeru ni ñu koy waxeeti ci weeru tubaab kooku moo am boo ko dem bu doon ci weeru wolof lañ ko compter kon kooku moo am 100 ans waaw kuy wàññi itam daal ne man am naa 97 ans kooku na xam ne 100 ans la am téeméeri at la am ci wàññu jullit yooyu leeral dañ ne woon tamit dañuy profité ci at mu bees mi rek ñu baaxante ko suñu biir waaye quand même ñu leeral ba tey rek ne ñun suñu diine
moom lum ñu fësëral mooy ne nañuy wàññi ci weeru jullit yi rawati suñu wàllu temps rawatina li jëm ci aj ak koor nañ koy wàññi séentu weer yi nañ koy def ci weeru jullit wii ci lañ ko natt surtout rawatina ci aj gi waaye nag boo seetloo am na tamit ci sóoratu Kahf fu yéeme muy la caverne di saaru yéeme foofu dafay mel ni yàlla tamit wane na fa boppam ndax lu xel mënul woon jàpp moom ci kaw wax rek xamal na nit ñi ne ci histoire boobu muy nettali ci xale yooyu nga xamante ne nii da leen a faatoon ñuy nelaw mu laaj leen ñaata at ngeen nelaw ñaata ngeen fi tëdd ñu ne ñun de yaakaar nañ ne fan lañ fi tëdd wala wala genn wàllu fan yàlla na leen ëpp na loolu def ngeen fi ñetti téeméeri at yu teg juróom-ñeent boroom xam-xam yi ñu jàngat loolu ñu ne foofu kéemaan feeñ na fa ndax foofu yàlla ci benn waxam boobu indi na ñaari weer yépp ndax ñetti téeméeri at muy 300 ans ci weeru grégorien muy weeru solaire boo ko bañee ci soleil kooku dutul nekk 300 ans ci weeru sunu weer wii muy weeru jullit mais day nekk 309 ans ndax 100 ans yu nekk teg na ñetti at kon suuratu Kahf ci boppam sax indiwaat na lu yéeme ci biir loo xam ne yàlla rek ko mën a xam nu mu ko ci dëxëñee nga xam ne su waxee benn day signifier day tekki lu baree bare kon bu loolu weesoo nag ñu xamal leen toujours ne calendrier musulman bii nag moom fi mu tàmbalee parce que il faut que ñu xaajale ñaar muy li ñuy tuddee weer wi ci boppam ni muy doxee di nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala ñaar ñu koy waxee ci fanweeri fan loolu moom mi ngi fi depuis toujours waaw depuis toujours mi ngi fi waaw ña jiitu woon tamit weer wi noonu la daan def waaye Omar ibn al-Khattab nga xam ne mooy ñaareelu xalifa ginnaaw bu fi yonent bi jógee moom bi mu faloo moo tëral ne léegi dañuy tàmbali nun suñu wàññi calendrier bi rëdd ko muy tàmbali ko ci bisu bi nga xamante ni si la gàddaay gi am bu ko defee nag ba mu ko waxee nag mu tombe ne gàddaay gi kon mi ngi am le 1er muharram mooy nekk kon tàmbali wàññu calendrier jullit yi muy le 1er muharram muharram boobu nga xam ne si la yonent bi gàddaaya Makka jëm Madina mi ngi tombe ak le 16 juillet 622 muy fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet di juróom benn téeméeri at ak ñaar fukk ak ñaar ginnaaw juddu Isa ibn Maryam léegi nag bu loolu weesoo nag ñu fàttalante rek toujours ci tëralinu weer yi ndax côté wolof bi xëy na yenn saa yi dinañ ci am jafe-jafe muy man muy keneen moo tax bi yoon ñu ne nañ profité rek ci at mu bees mi rek si sargalante bi fàttali rek nit ñi diggante weeru tubaab bi fukki weer yi ak ñaar ni mu tëddee ak fukki weer yi ak ñaar ni mu tëddee ci weeru arab ak nu mu tëddee ci weeru wolof bi nga xam ne weeru arab beeg weeru wolof benn la loolu waxeen la rek muy weeru l'islam muy le calendrier lunaire beneen bi mooy le calendrier grégorien kon ci tënk 1er janvier ñëpp xam nañ ne si la weeru tubaab bi tàmbali ñu tënkee ko tàmbalee ko ci juddu Isa 1er janvier mais weeru jullit bi moom mi ngi tàmbali 1er muharram di benn fanu tamxarit ñaareelu weeru tubaab mooy février waaye bu dee ci weeru jullit bi ñaareelu weeru jullit yi mooy safar muy tombe ak
ñaari fan ci digg ñaareelu weer wi ci weeru wolof muy diggi gàmmu. ñetteelu weer ci tubaab mooy mars waaye ñetteelu weer ci weeru jullit yi rabiul awal la tombe di gàmmu ci wolof. ñeenteelu weer ci weeru tubaab mooy mois d'avril waaye ñeenteelu weer ci weeru jullit mooy rabiul saani waaye ci weeru wolof mu nekk rakki gàmmu. juróomeelu weer ci weeru tubaab nekk mois de mai waaye juróomeelu weer ci weeru jullit wi nekk jumaadal ula ñu koy wax rakkaati gàmmu. juróom benneelu weer ci weeru tubaab nekk mois de juin waaye ci weeru arab wi di weeru jullit wi jumaada saaniya tombe nag ak ñu koy wax maamu koor mooy juróom benneelu weer ci wàññu wolof maamu koor. mois de juillet moom mooy juróom-ñaareelu weer ci weeru tubaab waaye rajab mooy juróom-ñaareelu weer ci weeru jullit wi ñu koy wax ndeyu koor. mois d'août mooy juróom-ñetteelu weer ci weeru tubaab waaye shahbaan mooy juróom-ñetteelu weer ci weeru jullit ñu di ko wax kon baraxlu. septembre mooy juróom-ñeenteelu weer ci weeru tubaab mi toujours calendrier grégorien waaye ci weeru jullit wi juróom-ñeenteelu weer bi mi ngi tombe ñu di ko wax ramadan muy koor weeru koor ci wolof. ci weeru tubaab fukkeelu weer wi ci weeru tubaab moom octobre la mooy fukkeelu weer bu dee wàññu tubaab wi la waaye bu dee wàññu jullit wi fukkeelu weer bi shawwal la tombe nag ak ñu di ko wax ci weeru wolof kori kon premier jour kori mooy premier shawwal. mois de novembre mooy fukkeelu weer ak benn ci weeru tubaab zulxida ñenn ñi di wax zulxaada mooy fukkeelu weer ak benn ci weeru jullit wi bu dee ci wolof nag diggi tabaski lañ koy wax muy fukkeelu weer ak benn ci wàññu weeru jullit. ci weeru tubaab mois de décembre mooy fukkeelu weer ak ñaar waaye nag ci weeru jullit zulhijja mooy fukkeelu weer ak ñaar di tëj weer yi ñu di ko wax nag tabaski muy tabaski ci ñun muy weeru tabaski. bu ko defee ñu fàttali rek ne noonu la weer yi tëdd waaye wax nañ leen ci njëlbeen ne rek bu ñu jàpp ne 1er janvier day ànd ak 1er muharram bu ñu àndee it foog ñu toogaat 33 ans mu am décalage ñuy soog a mën a àndaat. loolu kon mbokk yi moo nekkoon leeral bi ñu leen doon defal ci ñaari façon calendrier yooyu nit ñi di jëfandikoo benn bi tënku ci jant bi ñu koy wax calendrier solaire beneen bi tënku ci weer wi ñu koy wax calendrier lunaire nekk calendrier bi nga xamante ne ñun jullit ñi ci la ñu tënku ñu leen di wax asalaamaaleykum.